kon mbir mi doy na waar islam li ci laxasu dafa bëri ba nga xam ne sax boo koy càmbar ci ñoo xam ne amuñu sago boo defoon daal di daañu la sànni xeer waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw moo tax nag sooyee ndànk rek xam naa ne affaire dina ñëw incha allah. question yi dañoo am solo moo tax. incha allah jazakallah oustaz ñu ngi kontaan di bëgg sa ñëw tey jii bi alhamdulilah ni nga ko doon def incha allah ci yaakaar naa ne moom Lamine Diop ñëwaat na ci dëkkam incha allah suba nag mu ne mu ngi def conférence ci Lumo kon mbokk mi mu ne dafa am benn laaj. bon sëriñ bi man de li may laaj mooy maanaam maara yi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg parfois damay gis da ngay am biir buy métti wala boobu buy métti nga dem si ñoom pour ñu ñaanal la yàlla mais à la fin bi dañuy bind ay téere jox la ñu lay takkal boo ko takkee sa bopp bi dootul métti wala sa dënn gi dootul métti wala sa ndigg li dootul métti